bi xare Badar passé nag saaba yi dañ doon bàkku nag comme rey nañ ci xare Badar bi yéeféeri juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk ña ca des daw kàngaam yu bëri ci xare Badar lañ leen rey ku mel ni Abu Jahlin ku mel ni maanaam Nadir ibnu Xaaris dañ ko jàpp ci jaam yonent bi nañ ko rey ku mel ni Umayyatu ibnu Xalaf bu ponkal yu bëri rek ku mel ni ñooñu bëri ponkal yu bëri rek ci lañ leen rey biñ leen reyee nag saxaaba yi ñëw nag wut si di bàkku rek kenn ku ci nekk naan bi ma jàppee Abu Jahlin ni ma ko def kii ne bi ma jàppee diw ni ma ko def kii diw maa rey diw yàlla leen reyu leen kenn man maa leen rey yow koo xam ne di ngay xeex ak moom bëtam yaa ngi fatt ndax bi xeex ba xare bi avant xare bi am rek la yonent bi ne xàlli mu ne ko la bay ko mu ne ko tibbal suuf jox ma mu tibb suuf jox ko yonent bi jàng la muy jàng moo ko xam sànni leen ko mushaahatil wujuuh xar-xaram yaa bon junnee nit ñooñu ci armée bi benn saanu yonent bi ci suuf fatt ñëpp kenn ku ci nekk di toxoñ say bët fu ngay toxoñee say bët jullit ñi song la koo kay loo def defoo dara waaye wax dëgg yàlla kay gañe koy toxoñu yomb na muy benn ñaareel bi kii di toxoñu tamit fekk buñ koy song ak yàlla tàbbal na ci xolam bi ak ragal boobu mënta taxaw xeex ak ku la ragal kay nga duma ko yomb na ñetteel bi yàlla wàccee 5000 soldats ci ay malaaka nga xam ne malaaka musta wàcc di xeexal nit ku dul ci armée Seydina Muhammad kese juróomi junne soldat wàcc bu leen dimbali ci junne rek te benn malaaka rek mën naa alal ni ñëpp kon yéen defu leen dara bu leen fi nekk ne maa leen rey de reyu leen kenn moo tax yàlla yéen bu leen fi nekk naan maa leen rey falam taqtuluhum walaakinna Allaaha qatalahum yéen reyu leen maa leen rey te gis nga boo ko xoolee rey xaqiiqatan yàlla rek a ko man lépp dimbale xem yow nag mën ngaa def sabab bi yàlla jaarale ko ci yow fekk yàlla rey li nga def ba jàpp ne rey nga def nañ ko nit te fekk deewut kon rey yàlla rek a ko man moo tax bu leen fi nekk man maa rey Abu Jahl nag maa rey diw ak diw loolu lay dàq loolu lay wax si nii moo tax mu ne falam taqtuluhum reyu leen walaakinna Allaaha li fi nekk yàlla qatalahum moo leen rey wa maa ramayta jamuloo yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga sànnee suuf soosu bàyyi ko ci tënkal Seydina Aliou id ramayta bi nga ŋaatee walaakinna Allaaha li fi nekk yàlla ramaa moo jam wala yib li nga ngir na xéewal almu'miniina way gëm ñi minu ci ndimbalam balaan ak xéewal xasanan bu rafet inna Allaaha naka yàlla samiihun déggaa kon wax yi la aliimun xamaa kon jëfu la kon gis nga yàlla dàqal na saxaba yi rey ne yéen reyu leen man maa rey doonte yéen songu nag waaye man maa reyee ci seen loxo yi waaye saxal nañ la yonent bi saan yow yonent bi yaa sànni de mais maa jam xam nga kuy sànni jam a tax waaye tekkiwu ne ku sànni ku ne jam nga yow nag yaa sànni mais maa jam xam nga ne benn ténkal suuf bu ko yonent bi sànnee mu fatt maanaam junney bëtu yéeféer bu la neex nga ne ñaari junney bët ndax yéeféer bu ne am nga ñaari bët te ñoom seen lim ba junne la yow nag nga sànni benn tibbab suuf mu fatt ñaari junney bët boo ko sànnee tamit yàlla jam moo tax mu ne ko nag dëgg na sànni nga mais man maa jam te xam nga kuy sànni jam a tax kon nag loolu boo man maa ko defal te yonent bi bàkkuwul te defu ca dara gis nañu liñ bàkk tax yàlla liñ bàkkoo tax yàlla dàq rey ga ci ñoom te pourtant Daawuda rey na Jaaluuta te rey yàllaa ko def xaqiqatan mais rey ga yonent yàlla Daawuda la ko yàlla saxal ne wa qatala Daawudu Jaaluuta waaye Daawuda ba mu ko rey tamit xam nga bàkkuwut moom benn laspeer la jël rek sànni ko Jaaluuta mu maanaam mu ñëw toj mbaxanaam weñam boobu toj tàngamam ni boole ko rayaale fanweeri soldaar ci gannaawam xam nga ne loolu moo sànni waaye yàlla jëm nag waaye lim bàkkuwut moo tax yàlla ba ko ca rey ba saxal ko ci alquran ñu koy jàng ne wa qatala Daawudu Jaaluuta ñu ne liñ taxaw naan maa rey yàlla déedéet falam taqtuluuhum walaakinna Allaaha qatalahum